Touba Allemagne mooy chaîne bi nu mënul ñàkk waaw mooy chaîne bi xarañ lool ci liggéeyub sëriñ bi te di ko gëstu dawal YouTube nga bind Touba Allemagne te abonné bés cloche de notification bi ngir mën a jot bi. alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. mbokku jullit yi ñu ngi leen di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi ci fii ci Sàmbe sant yàlla ci ndigalu nitu yàlla ki Sëriñ Bara Diouf ci wootewu fàttali guddi juddu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam comme nin koy defee saa su ne sëriñ bi di ko woote fii at bu ne ànd seeg taalibe yi ànd seeg dëkkandoo yi ànd seeg mbokk yi bés boobu di bés bu màgg boo xamante ne sëriñ bi fonk na ko lool ku miin jotaayam it wala bokk ci njabootam wala nga xam nga ne sëriñ bi bés boobu boolewu ko benn bés li ko waral mooy bés la boo xam ne yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam ci la juddu te ku ne xam mu am kóllëre bu dëgër bu yàgg ak yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam ba jàngaleem waxam ak ay jubbanteem yépp ci yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam la ko jubal kon nag moo tax mu fonk bés boobu ginnaaw bi nga xamante ne jullit ñëpp jot nañ ci ndigal ci fàttaliku yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam ndax sunu borom subhanahu wa taala comme ni ko waxtaankat yëpp di waxee dafa mel ni moo njëkk a gàmmul yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam ndax yàlla moo ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yàlla ak malaaka mi julli nañ ci yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam waaye nag woo jullit ñëpp ne leen ñu bokk julli ci kon nag sëriñ bi bu koy dundal ànd kook taalibeek ak mbokk yi di ko woote fii ci Sàmbe sant yàlla ngëneel la loo xamante ne bëgg na doomi aadama yëpp jot ci ñu ngi ciy woo ñëpp képp koo xam ne daal yaa ngi wax ashhadu an laa ilaaha illallah wahdahu laa sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu boo déggee sunu kàddu yi xamal ne mooy sa invitation ci bés bi sëriñ bi woo na ci ñëpp woo na ci ñi dëkk bi ak dëkk yi ko wër woo na ci waa région de Diourbel waaye woo na ci waa Sénégal yëpp bés bi niñ koy defee daanaka programme bi changé wul lu bari buñ xëyee lu ko tàmbalee 9h 10h dinañ tàmbali ziyaar yi ci daayira yeeg ak ci autorité yi dëkk bi nga xam ne faral nañ di ñëw ci yoor bi di ziyaar ci sëriñ bi waaye noonu lañ koy jàppee ba cérémonie officielle bi moo am changement ren ndax dañ koo yóbbu ci timis bi buñ jullee timis ba noppi incha allah mooy doon cérémonie officielle bi waaye ginnaaw buñ defee cérémonie officielle bi nag nit ñi dellu ci dal yi reer bu ko defee ba mu gën a guddi ay 23h ñu del ci baas bi di zikkar di tagg yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam waaye di def ay waxtaan yoo xam ne it dinañ ci jàngale jikkoom fàttali ci jikkoom fàttali ci dundam ngir nit ñi gën a bàyyi xel yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam kon nag programme bés bi noonu la gannaaw loolu bu nga xamante ne weer wi teru na sëriñ bi joxe woon na ndigal ne weer wi bu tàmbalee rek ci jël benn fan bi ba ñuy yegg ci bésu mawlud bi am na kaamil yu ñuy def fii ci jumaa ji waxtu bu ñu jullee timis am na kaamil yu ñuy def ci jumaa ji bu ñu jullee timis tàmbali kaamil bu ñu jullee gee tëj ko sëriñ bi day def yooyu yëpp ngir tatagalee ko wala ngir teertoo ko bés bu màgg boobu di bés junti yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam kon nag mbokk yi nitu yàlla yi ñu ngi ciy woo ñëpp képp koo xam ne daal fa nga ci nekkoon xam nga ko ñu ngi ci soññ ñu gën cee taxaw te xam ne dal yi yaatu na képp koo xam ne dégg nga woote wi rek même boo fi xamul woon kenn it boo ñëwee dana am foo ne da nga bokk ak nitu yàlla yëpp ci dundal bés bi ñu ñaanal sëriñ bi yàlla bàyyi ko fi sunu kanam salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bismillahi billahi min allah ila allah wala hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim allahumma ighfir lana warhamna bi rahmatika anta arhamur rahimin ya rabbal alamin wa aqir dawana alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu bokki lislaam bokki Sénégal bokki Afrique bokki monde entier ñu ngi ñëw di leen fàttali li sunu borom digle ci ak fàttali ak fa fàttali amee njëriñ ganek àddina ki yàlla yónni ci ñun mooy li yëgg si
àddina yépp ñu bari waa di ko waajal ndax xam njëriñ yu mag yi mu omb ak xéwal yu yaatu yi mu indaale ci àdduna bi. kon loolu moo dëggmal ñu baaxoon su dëggmalee ñu woo ñi nga xam ne ñooy jotlikat yi rawatina presse bi rawatina Mubarak FM ak ñi nga xam ne ñoo koy jàppale ak ñi nga xam ne ñoom lay bokk ñoom la ciy duggal kenn ku ne jël ci wàcc pàccam ndax loolu dafay am tuyaaba ndax yonent bi moo wax ne yuballiqu walaw bi aaya jot li leen donte benn aaya la te wa ma rasulu illa balaqul mubin mooy yonent bi doyu ma lu mooy nga jot lil ma sama kàddu moom yàlla. kon sun borom subhanahu wa taala moo ne yaa ayyuhal lazina amanu yéen ñi gëm yàlla askurullaha shikran kasiran wa yusabbihu bukratan wa asila huwa allazi yusalli alaykum wal malaikatu li yukhrijakum min zulumati ila nur wa kana bil mu'minina rahiman. mu ne yéen ñi gëm yàlla yàlla nee na yéen ñi gëm yàlla tudd leen yàlla lu bare ngeen sant ko lu bare mu ne loolu de bu ngeen ko defee sunu borom subhanahu wa taala dana julli ci yéen te julli yàlla ci yéen mooy mu seede seenu ngem ak seenu déggu jàppal leen ko waaye muy digal malaaka yi ñu jéglul leen tadagal leen puukare woo leen ndax ni ngeen nekk ci santaane sunu borom ne du ca yem de mu xaar leen ci yermandem wa kaana bil mu'minina rahiman. kon loolu kon tudd yàlla ak sant ko sunu borom moo ko digle waaye sunu borom moo ko santaane waaye mu digle ci waaye mu diggewaat ci. kon loolu jar na njëriñ lu mag a mag loo xam ne sunu borom maa ko santaane digle ci digge ci. loolu mooy bés bi nga xam ne yàlla dogal na mu dëgmal si ci gànnik àddina ki nga xam ne moo di sayyidil awwalina wal axirina xaatimi nabiyina imaamil mursalin ne ko xul ya ayyuhan naasu inni rasulallah ilaykum jamihan waxal nit ñi yàlla ma yónni ci yéen ñëpp wax ko ne ko wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin dañ lay yónni nga nekk yërmande ñeel mbindeef yi ci àdduna bi. kon lii baywul dara kon dotte goog dajeek jaami yàlla bi ak àdduna bi indi leen ay xiwal yu mag yu yaatu loola dafa mat di fàttaliku waaye mat di sante sunu borom subhanahu wa taala mot li ko baaxe ñi nga xam ne ñoom nga ko bokkal te bindeef yépp a ko bokk. kon sunu borom subhanahu wa taala wax na yaa ayyuhal lazina amanu astajibu lillahi sallu ala nabiyikum yuhibbukumullah. mu ne yéen ñi gëm yàlla boo ji leen wooteeg seen borom julli ci ki yàlla yónni ci yéen sunu borom bogg leen ndax inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi da yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. sunu borom nee na moom day julli na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam malaaka yi julli ci yonent bi waaye sunu borom woo doomu aadama ak jinne pour ñu julli ci yonent bi ngir ñu defar rek àdduna ak alaaxira. kon loolu moo waral daje gi ñu fi daje tey pour jot li wooteeg yàlla boobu ak santaane bi ak digg bi nga xam ne am na ci biir bés bi. fàttewuñ ci kenn nag ñu koy tàmlee woote gi ci yégal ko kilifa lislaam yi nga xam ne kenn ku ne am nga ci pàcc bu doy boo xam ne yaa ngi koy jëriñoo di ci jëriñe. teg ci ñi nga xam ne ñoo di jiite état Sénégal ak état yi ci monde yépp rawatina bu Sénégal ki ne ci bopp bi di président Macky Sall ak premier ministre am ak ministre de l'intérieur. waaye fii ci sunu gox gi nga xam ne fii la ñuy def yëf yi gouverneur de la région Cheikh Ibrahima Fall mooy gouverneur de la région
waaye ak ki nga xam ne moo di préfet département bi Mamadou Xuma waaye ki nga xam ne mooy sous préfet bi Mamadou Diouf ak mbooleem ñi nga xam ne ñi yore administration bi ci région bi ñi ko ŋànk di ciy doxalante li nga xam ne noonu la ñuy doxalante ngir teewal fi ñi nga xam ne ñoom ñoo leen fi teg ngir dëkk bi am jàmm am yokkute am naataange kon ñooñu bàyyiwuñ ci kenn population bi góor jigéen mag ndaw bàyyiwuñ leen jàngalekat yeeg jàngkat yépp fàttewuñ ci kenn sàmmkat yeeg béykat yeeg commerce yi fàttewuñ kenn di ñaan kenn ku nekk ci la ngay yëngu suñu borom def ca barke bu kawe sa njort tukkikat yeeg ñi tukkiwul yéene waale ñi nga xam ne ñoo wéradi yàlla wéral leen waaye ñu ñaanal ñi nga xam ne dawul nañu suñu borom xaroo leen àjjana firdawsi kon daal bés bi am nañ ngeneel yu mag a mag a mag yoo xam ne gi bés gi lañ koy xaare pour biral ko ñëpp jot ci kenn ku ci ne nga fas ci sa aajo ak say ite fasal ci ñi nga xam ne ñoom nga ko bokkal seeni aajo ak seeni ite kon bokki Sénégal bokki Afrique kon guddi gu mag gi boo xam ne gi amul benn guddi gu mel ni moom ndax ki ko jagoo te ñu jagleel ko te mu jur guddi gi mooy koo xam ne kii laysa kamislihi sayhun amul kenn ku mel ni moom dara melul ni moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam kon loolu am na solo te ko joxit nekk koo xam ne gi amul kenn koo xam ne gi mel na ni moom sunu borom subhanahu wa taala kon daal tànn na koo xam ne gi lim ko jox fees na àdduna bi ci ak defare mu ba muy demit yóbbaale wu ci leen lépp da ko fee ba kon ngir jaami yàlla yi nga xam ne ñoo gën a tëdd ci li yàlla bind ndax moo wax ne wala xad karam naa bani aadama bind naa doomu aadama teral ko kon bu ko defee ñooñu bi yépp motee da ko fee baax ak ñoom ñu di ko weccee di ci góorgóorlu jàngalekatu daara yi ak jàngkatu daara yi di ko bégle kon daal ñu ngi ñaanal ñëpp ñu fekkee ci guddi gi bu fekkee mën nañ ko ci biir réew mi ak ci bitim réew yàlla dafa dogal ñun ñëw nañu toog sambe suñu borom sambe sant si yàlla dogal na biñ ñëwee dañ gon di yaatal ndax dañ doon dem ak a ñëw ñu bëgg ñëw biñ ñëwee toog bëgg ko yaatal yàlla dogal mbas mi am waaye ñu di ko baaxantal di ko bokk ak kilifa yi ko bokk yépp kenn daawul manki waaye ñu di ko def ci ni nga xam ne noonu lañ ko war a defee ci njëkk ak taranga ak sagg ak sutura jaar nag ñi nekk ci jumaa ja wàcc kaamir ñaan ñi yegg si ci kër gi wàcc kaamir ñaan loolu yépp ñaan yooyu ñu yéene ko jàmm ci réew mi ak jawm ci àdduna bi ndax bu jàmm amul ci réew amul ci àdduna dara du dox kon toujours jàmm la ñuy jiital ci lépp lu ñuy def rek gannaaw bu ñu santee suñu borom ñaan jàmm ci àdduna bi rawatina ci réew mi ci ñu ko jiite ci wàllu aada ak ñu ko jiite ci wàllu diine kon lii mooy li nga xam ne moo tax saa bu bés bi yegsee toujours ñu toogaat di waxtaan yëngu-yëngu yi nag bari na lool am nañ gouvernement bu bees li ñu ci ñaan it duñ xaar sax ba bés ba waaye ñu ngi ñaan ñépp nag maase ci liggéey ak rafetal jikko yi ak rafetal xol yi ak an jàppalante te dimbalante te yàlla tax te yàlla ne taxaw na àll biri wa taqwi wala taxaw na àll ismi wal hudwaan ñu dimbalante ci ragal yàlla ak jëflante ay njëkk ak teraanga te mañ a dimbalante ci ay bakkaar ak luy indi ay bakkaar ak ay noono mën da doxal dara ci àdduna bi kon yàlla def ñoo digal ak dimbalante ci ragal yàlla ak jëflante ay teraanga waaye mu tere ñu noonoo ak ay bakkaar te noonoo mooy jur bakkaar kon ñu ngi ñaanal ñëpp di bàyyi kaddu bi ñuy jotal ko fàttewuñu kenn daal bàyyiwuñu kenn it ñun daal ay nitu yàlla lañ kon bu ñuy wax dañu wooteel yàlla
di jot li kàddoom te kàddoom mooy alquranul karim te moo waxoon ne yuminu billahi wa kalimati wa tabi'u la'allakum tahtadun gëm leen yàlla ak ay waxam te ngeen topp ko ndax mooy tax ngeen juble kon yonent bi it lañu suñu borom tabaaraka taala topploo bëggaloo ñu ko ndax moo wax ne in tuxtihu tahtadoo su ngeen ko toppee rek jub kon loolu mooy li wér te wóor kon bëgg nañu moom lañ yàlla wax ne wa lakum fi rasulillah uswatun hasana tegal naa leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu ngeen royee ci moom mu rafet kon nag dañ bëgg lépp loo xam ne yàlla dogal nañu di ko def muy wax wala muy jëf wala muy yéene mu dëppook loo xam ne gii rek nekk na loo xam ne yàlla ñu ko digal ne nañ ko jële ci kii mu yónni ci ñun ndax mooy rahmatan lil alamina moom la jox loo xam ne gii ku nekk mën na cee am sa bopp mën na cee gis sa bopp kon alhamdulilah rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala muhammad wa ali muhammad kama salayta ala ibrahim wa ali ibrahim innaka hamidul majid allahumma barik ala muhammad wa ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ali ibrahim fil alamin innaka hamidul majid subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Touba Allemagne mooy chaîne bi nu mënul ñàkk waaw mooy chaîne bi xarañ lool ci liggéeyub sëriñ bi te di ko gëstu dawal YouTube nga bind Touba Allemagne te abonné bés cloche de notification bi ngir mën a jot